waaye li ma xam ci moom daal mooy ku doyloo woon sëñ Tuubaa la ku bëgg sëñ Tuubaa la koo xam ne da ko gonti wu ko da koo xëyee waaw daa xëyee bëgg sëñ bi rek loolu laa xam ci moom te it ku bëgg lépp mu yem ci sëñ Tuubaa ndax maa ngi fàttali Mamadou Ali mi ñuy wax kësis kalaay ba mu fi ñëwee ba mu ko nuyoo ba noppi dane ko demal bax daan nuyu ji sëñ Abdou Khadir mu ñëw ba noppi mu yandoo ko ba noppi nag ne ko Mamadou Ali ne ko dama bëgg machaari yi ngeen am yëpp nga wax ma ko bu ma dee tamwil ko projet yi ngeen am daal ma financé leen ko waaw moo sëñ daan ne ko li nga wax baax na li nga bëgg nañ ci tànk yi nga ñëw fii waaye nag kër gi daa am bañ ne ko mu ne luy mbañ mi mu ne ko tàllal loxo ku dul yàlla donc dañuy bañ moo xam sëñ bi du ko nangu loolu moo ko nettali mooy ndax ca bis bala ko nettali ndax maa doon dox diggante nee naa ko kat loolu moom béyoon nga ndax kër gi daa am bañ te borom du ko du nangu tàllal loxo ku dul yàlla waaw boo gisee yadi musqadamtul Mustafa boo gisee yadi li mu wax neen karimin ak madd yadi li xëy na sil jëlaaleeg yëpp la loola ko waral waaw kon xekkamam yëpp noonu la lay gaaw a jariñe boo ko toppatoo waaw masama di gin mu ne ci xekkam yi am moom yaa ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqina boo gisee dëgg neex ma ku dëgg yi neex ma bàkkaar bu mu mën a doon am na fen ndax lépp loo ni ko te waroo caa nekk rek buñ la gisee weddi ko ngay jëkk a def am na fen waaw boo dëggoo nag loolu lépp da nga ci daal di génn moo tax yàlla bëgg ku dëgg waaye bëgg kuy ànd ak ñu dëggu moo tax mu ne yaa ayyuhallazina amanu taqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiin loolu xikam la boo xam ne ñëpp mën nañu cee jëriñ waaw daane boo dama ànd ak moom ñu wëndeelu def ci corniche bi ba def ko nag jaari ci tëriñ bi mu ne waaw fii moom nañ jaari ci godron bi bàcc ne ko waaw yoonu njuga bi mu ne ko adduna ki ndeke loolu am jàngale la adduna di ndeke ku fi ne rek boo fi jaaree ba jàll war nañoo xam ne jaaroon nga njuga de ba adduna tukki ku jaarati fii rek ñu ne tëriñ njuga bi daal xam ne jaaroon na ci adduna te def na fi dara daal ne adduna loolu rek a ci am solo ndax kenn dëkku fi nanguwut kenn sax fi waaye nag boo xamee ne si saa boo ku fi jaarate rek ñëw xam ne jaaroon nga fi xamal ne yàlla war ngaa sant yàlla waaw da ko wax ne ko man de xawma ni ñuy yore ak nguur ndax jànguma loolu waaye nag ni ñuy yore kër ak ni ñuy yore dëkk de xam naa ko moom waa du jëf ne ko déglu ko mu ne ko ak ni ñuy yore nit waaw loolu la ko dañ ko ni ñuy yore nit di ko yore kër di ko yore dëkk de moom xam naa ko du jëf ne ko aw nit mooy am réew bi mu ne ko da ngay nangoo sonn nangoo wuti bu ñëwee nga teg ko ci ëtt ba te nga nangu caa gën a tuut li borom kër bu koy def da nga jógee kër gi borom dëkk bu koy def da nga borom nit ñu koy def da nga jóg ak nit ñi mu ne ko ku koy def te yorum réew da nga jóg ak waa réew mi Abdou Diouf teg ca loolu ne ko sëñ bi loolu mënees na ko jàngale ci école yi. Je reformule ma question.